أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Tuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare dellu siwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu jagleel sëriñ bi ak koor ak lépp lu aju ci weeru koor bi rek di ko ci jéem a leeral sunu kéemtalaay kattan ca na ko sëriñ ba jàngalee ak na mu ko daa dundee incha allahu taala te nag ñu indi xasida du naka yaaman laylatul xadri taroom gi nga xam ne moo tënk laylatul xadri xasida googu it xasida gu ñuy askanele sëriñ bi la waaye li wér mooy bokkul ci taalifi sëriñ bi loola fañ ci sukkandiku mooy téereb almuridiya bi nga xam ne Cheikh Mourtada Mbacke Cheikh Faty Fall moo ko bind ba nga ko cay wax ne xamuñu ko ku bind bayit yi ba tey waaye du bayit yooyu ci mbindinum sëriñ bi la gannaaw ba ñu ko nattee ci nattukaay yi ñuy nattee mbindinum sëriñ bi waaye xasida ga nekkul mbindum sëriñ bi donte nag sëriñ bi daana ci sukkandiku ay xalifaam ci ginnaawam ci lañ daan sukkandiku waaye loola dañu ko jëlee ci sëriñ bi muy ndigalam waaye nekkul ne moom daana ci sukkandiku te it sukkandiku sëriñ bi buñ ko waxee sukkandiku ci waxin la waaye sëriñ Alhaji Mbacke ci nettali yooyu muy nettali ci wolof te di ko bind ci ay téere am na ca bopp nee na sëriñ bi am na ñu mu masa jàpp bis bi ca tënk boobe waaye ba ñu ñëwee da leen a ne dem leen ca bis sàngam lay doon waaye du bis boobu te loolu ñooñu ña nga sukkandikoon ci tënk ba loolu day wane ne rek sëñ bi dara tënk ko xasida gi nag du naka yaaman laylatul qadri tarum nazman ata bi ma xaka ahlul ulum yow bi nga xam ne da ngay sàkkoo xam laylatul qadri jàppal wéy wi nga xam ne borom xam-xam yi ñoo ko nettali xad axbaru bi annaha takunu fi nisfil axiri sabinu borom xam-xam yi nee nañu laylatul qadri day nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ndax ñetti fukk lay doon fukk yu njëkk yi fukk ñaari fukk yu mujj yi in istahalla ramadanul azami bi laylatil isnin yamun famu bu fekkee ne nag weeru koor wi dafa dëgmal si ci bésub altine yow mi nga xam ne yaa ngi dégg ci guddik altine la weeru koor dëgmal si booba nag laylatul qadri fa laylatul qadri takun abada fi taa ibadal yaa ay andaman hada booba laylatul qadri ci gannaaw taa gannaaw yaa lay doon taa gannaaw yaa mooy lan mooy 19 ndax taa juróom-ñeent la na yaa fukk la muy 19e nuyu ba ca la ñuy màggal laylatul qadri lakin iza stahalla shahru nusuki yawmu salaasa fa laylatul hakki bu fekkee ne nag weer wi dafa dëgmal si bisub talaata jàppal ne laylatul qadri jam moo nga doon guddik xëkki mooy lan ñaar fukk ak juróom guddi ñaar fukk ak juróom faxi suma yeluj bil arbaa fa innaha fi zaay ba'dal yaay bu fekkee nag altine lañu koor azzaay ba'dal yaa lay doon zaay ba'dal yaa mooy lan mooy 17 wa in yeluj yawmal xamis ramadan fa fi kajin bil jimi tilka tosabaan bu fekkee nag bisub alxamis lañu koor laylatul qadri jaa ngay doon ca kajin mooy lan 23e nuyu ba amma isa bil jumaatil hilaalu la xafa fi katin ala ma qaalu bu fekkee ne nag ajjuma lañu kon nañu jàpp ne katin mooy doon laylatul qadri katin mooy lan mooy 29e nuyu ba wa in yeluj bi sabti ya xalili fafi akin rumtir ka bi tabjili bu fekkee nag bis samedi lanu jàppal na ca akin la akin mooy lan ñaar fukki fan ak benn summa isa bil ahadi la xad laahal hilaal fa fi kasin rumha faqad tamal maqal bu fekkee ne nag dimanche la ñu jàppal ne ca kasin la kasin mooy ñaar fukk ak juróom ñaar waxiya fii ma qaalahu ahlul huda tawaafiqul jumaata witran abada dina loolu nag ñu jub ña la ñu ca wax mooy bis bu nekk rek ajjuma lay dëppool muy alxamis ci guddi lay doon ci tënk bi nga xam ne tënk nañu ko sëriñ bi nag li waral ñu ko koy askanale mooy li ñu wax rek ne da ca daa sukkandiku te joxe woon ko ak njabootam ñu tey sukkandiku waaye li wér te Cheikh Mourtada Mbackeem Cheikh Faty Fall bind téere bu ñuy wax almuridiya
leeral ko ca day sët ci borom Daaru Almuxti loola la ca wax ne xasida gi nekkut ci mbindi sëriñ bi gannaaw ba ñu ko peese ci peesekaay yi nga xamee ne ci la ñuy peese mbindinu sëriñ bi te ñoom it ñu gën xam sëriñ bi xami mbindam gëstu ay diwaanam mën a ràññale la sëriñ bi bind ak la sëriñ bi bindut waaye nag sukkandikukaay bu wóor la boo xam ne xalifa yi Sëriñ Tuubaa dañ ci sukkandiku